safurla baal leen ma de baal leen ma bu baax nit rek laa donc du coup fourrir bi baal leen ma ko voilà sama umpaañ Kourani Diarra nee na ma il faut qu'on refasse mon éducation mais je suis désolé et je pense à ces personnes qui m'ont formé voilà Mamadou baal ma ak Mariam Samba baal ma ak Eva Tra waxal imam na ma baal. yaa ngi dégg donc waaw ak dëkkandoo. yonent bi nee na Jibril masul ñëw. di wax ak man lu dul ni balaa dem. dina ma ni yàlla nee na waxal gaañi nañu fonk ak dëkkandoo. yonent bi mooy wax. nee na xatta zanantu annahu sa yuwaarisu. nee na damaa dem ba jàppoon ni sax dëkkandoo. day donn moroomu dëkkandoom su faatoo. ndax àq yi ci yàlla teg. léegi nag Sénégal ngay am sa dëkkandoo. ngeen bokk koñ bi. alaaji Pape ngay def àq yu sew. te doo ko bàyyi sans rendre ci compte dëgg la. alaaji Pape boroom kër bu liggéey ba ñëw. dugg ci mbedd mi pour gaare otoom. ñu baare mbedd mi ne dañuy ngénte. sans autorisation. baare mbedd mi ne dañuy conférence. sans autorisation. alaaji Pape gas pax mu rëy. ci digg mbedd mi ba oto mënta jàll. alaaji Pape gas foos ci digg mbedd mi mu amee dëkkandoo yépp nga leen di lor. jàpp ne yaa ci nekk. te oustaz ak dëkkandoo dafa sew comme ni nga ko waxee. dafa sew alaaji Pape yenn saa yi nga def dara sans t'en rendre compte fekk ameel nga ak sa dëkkandoo. dëkk ci appartement am ku dëkk 4e. ngay dëbb muy aw ci suufam. wala ngay yéeg escalier yi di wax téléphone di leen déranger. dajale sa xarit yëpp yokk sa musique jàpp ne yaa ci nekk. di lor say dëkkandoo te mënuñoo wax ak yow. parce que Sénégal daa gaaw ci da ngay fay damay fay. Sénégalais daa gaaw ci mbedd mi mbeddum buur la. te ba léegi waxagul ñu kan mooy buur. alaaji Pape dëkkandoo. ku ko ameel àq ba yóbbaale ko bàmmeel boo deewee doo tàlli. nañu respecté dëkkandoo yi. nañu leen joxaat cër bi ñu yelloo suñu diggante ak ñoom. respecté leen. di saafonte ak ñoom. am na loo xam ne kat Pape. bu la dalee balaa ngaa gis kenn gis say dëkkandoo. del maslaxa ak ñoom. dee leen dem lanteeg dikklante. yenn saa yi nga dégg ñu ne cité bi bopp sa bopp la ma ne cité bu bon a ngoog de. bopp sa bopp. ay jullit dañuy waxtaan dañuy gisee dañuy nuyoo dañuy yéenante jàmm. mais daje ci escalier bonjour ku ne jàll. mooy suñu dëkkuwaay yi rek. alaaji Pape jullit dafay ubbi kanamam. ba ku ko gis am. yéene duggante ak moom. waaye fas kanam. lor say dëkkandoo. loolu Pape àq la joo xam ni ka nga ko séqal bu la ko baalul. boo duggee ci sa bàmmeel doo tàlli. ndax ay àq la yoo xam ne da nga ko yóbbaale. àq yu sew la kon nañu gën a rafetalaat suñu digganteeg ñoom. gën a wàññi àq yu sew yi nga xam ne ñu ngi leen koy teg te duñ ci bàyyi xel. mu ngoog loolu leer na ci réponse par rapport ak question bi nga ñu jox léegi nii soxna Kya Pape Samba mu ngi may xam.